matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah Ndakaaru lépp jàmm loolu ma sigil aja bolo ala baa ngi noonu la taal jël ko war a dee ak Mame Balla déggal ma loolu Ada Fass gi noonu doomu yaayam jëlal ko mu ngi noonu mu desaan boloo ngi noonu mu ñëw indil jëlal ma xale bi lan lay def noonu noonu ko mbaara bi digal tey xale nee naa la dañuy làmb ay xale lañ waaye dañuy làmb ndeysaan ñu ngi ne woon nee na ko dugal arrière jël ko waaw waaw jëlal ma loolu ngay arrière vraiment bu dee na ngi noonu nee naa ni la seen mag defee woon Diop de waaw sigil ni la ko Diop de defee woon ak Ada Fass mbamb bi nee na man nag buri yi laa ba toog ba 3 heures du matin ma dugg ci waaj bi taanal boole loolu laa mënul bu ci Ada Fass cey xale bu déjà jël ko mi ngi noonu parce que Mor Fall la ngi noonu di nga booy sigil la ay adversaire rek mu fële mooy Mame Balla Mame Balla Junior waaw waaw xale bi xool ko ma ngay ñami dige yaram tàng yaram bee tàng te doomu yëmbal bi doomu yaay Putin ak Ada Fass waaw waaw yëmbal yaa tuub ndeysaan yëmbal yaa tuub wala ma ci gaay bi nee naa su dee léegi mbër mu ndaw amatul daa amati léegi mbër mu ndaw amatul xale baa ngi noonu xool ko ma ngay jaayu xaaral mooy yoroon bagage yi di yóbbu nee na ma code 3 bi ma ne ko code 3 bi gars yëpp jëli nañ ko waaye nee na sama doomu ndey ci des wax gars yi abonné leen suñu xalaat TV waaw waaw mooy loolu mooy seen mag bi moo téye réew mi suñu xalaat du dara waaw mooy fëleel xale yi suñu xalaat day jéem rek suñu xalaat mooy télé bu mag bi suñu xalaat day jéem rek xale yi suñu xalaat day jéem rek xale yi gars yi abonné leen suñu xalaat TV non gars yi dañuy abonné seen bu mag bi dañuy abonné bàyyi leen seenal bi rek te koy abonné waaye buloo gi doon di waajal le 9 moom tamit di nga dégg moom doomu loora bakkat doomu loora mel ni doomu loora bu Pikine waaye ko ne dama ngaa jëli ji booy ne loora góom lay faj te fii ay taaba fi am ma ne ko kon loolu du yomb ak ñoo am dégg-dégg booy dañoo am dégg-dégg ba léegi bagage yi jeexagul mais Ndakaaru xale baa ngi noonu di dugg di waajal dugg legat ba toj na nag laa ilaaha illallaah arrière la war a dugg see jël ko mi ngi noonu waaye jëlal ma sigil ngi noonu nga gis ko noonu ndeysaan
xale baa ngi noonu koko su Mor Fall ngi noonu biir géew bi waaye boloo ngi noonu ndeysaan Ada Fass Junior doomu yaayu Poutine ak Sigil waaye bi nee naa la Bébé Talfa tamit ñu ngi noonu waaw ay Diop doo ngi noonu ndeysaan ñëw dugg ci biir géew bi noonu tamit ñëw ndax nee naa la ay rakam ñooy bëre tey jii Sigil waaw jara pro événement lay ziar ba am nga jàmm bu baax ndeysaan jëlal ma Diop de déjà ñoom ñoo nañ jóge ci tribune ba ñëw dooleel seen rakk ci biir géew bi nee naa la Sigil pro dama ko seere ji mu ne ma ko su Mor Fall dimbal benn champion la am muy Diop de waaye ñu dañoo bëgg mu amaat yeneen champion nga jël loolu ba léegi ndeysaan mi ngi noonu ci biir géew ay bugee ngi noonu numéro 2 ndeysaan xoolal ma booy pré gi noonu jëlal ma loolu xoolu met noonu ay Diop doo ngi noonu ndeysaan di wax ak rakam Sigil ñeena ko mooy seen grand frère moo leen jiitu ci làmb ji jëlal loolu ndeysaan ma nga joxe conseil moom Diop doo dinaa la lii lu baax la ndax moo seen grand frère moo leen jiitu ci làmb ndeysaan ndeysaan jëlal mool ka yaa ngi noonu jëlal ma xale bi ba léegi